alhamdulillahi ñu sant Bamba amul morom ak Cheikh Rafal buntam ba moom mi mu soob def ñu murit ba noppi tamay ñu cër bu rëy rëy ci tool bi cër booba nag lay woote fii ci Touba ku bëgg a xam sa xel na del si Touba su ngeen ma digloo maa ngi jug di soññe liggéeyu Xidmatul Xadim bin ràññe du masa jeex ta maa ngi nii di yéene ak ku ci jëf de bu nu doon ay cuune yàlla na ñu nangul yéene ji ak jëf ji ci xidma bi ak koy setal jumaa ji ci barke Cheikh yi Bamba am ak leer yi barkeb jumaa ji daraja yi xasida yi li tàmbalee cosaanu Xidmatul Xadim dinaa ko way ñi ëpp xam bu leen ko yéem li tàmbalee cosaan li ak la ca aju ak la ca xew laa bëgg a wax fii bam taju te luñ fi wax lu wér la nak kanu ka wax ndax fekkalee cosaan ma way ko la mu wax te doon fi jëwrin tudd Moodu Jóob kat kellal di toolam moo ma wax kat te doon fi jëwrin tudd Moodu Jóob kat kellal di toolam moo ma wax kat turwaa di nag jarjaari Xidmatul Xadim di ñaan sëriñ bi ne ko cas ban di ko yéem ci darajey maam jaara mi ca Poroxaan manal nu jaara ba nu naan di coroxaan te loon fa way yal na sëriñ bi kontaan def ci mbiram ak baatinam ñuy seetaan nangul murid yi ne ci Xidmatul Xadim seen jëf na gën ku mas a jëf ban di ko yéem ma daldi buur nag jëm ci way liggéey bi di Xidmatul Xadim ñoo gëm sëñ bi waju may ak mindee fi man liggéey bi laa bëgg a way di ñaan mu mat ci sëñ bi wayu man ak mindee fi man liggéey bi laa bëgg a way di ñaan mu mat ci sëñ bi cosaanu liggéeyu Xidmatul Xadim xidmaa ne woon ci biir kuréeru nooru ci la fi tee ngir dafa fees bay tuuru xidmaa ne woon ci biir kuréeru nooru ci la fi tee ngir dafa fees bay tuuru kuréel bi lan tuddee xasiid ak nooru daaray ni ñun yàlla nañu fees bay tuuru Tuubaa Gédé la nooru daaray ni ne woon ca kër Sëriñ Sadiq ñang lan ko defoon daaray Sëriñ Sadiq da lan koy wooye fa la kuréel bi nag ne woon at yooye daaray Sëriñ Sadiq da lan koy wooye fa la kuréel bi nag ne woon at yooye 2010 la ñu sot liggéey bi di Xidmatul Xadim ñoo gëm sëñ bi 2010 la ñu sos liggéey bi di Xidmatul Xadim ñoo gëm sëñ bi loolaa di at ma jàpp leen weeram wa toll ci décembre ñu sos ko xidma loolaa di at ma jàpp leen weeram wa toll ci décembre ñu sos ko xidma 27 décembre ci 2010 la atum tubaab bi jàpp leen ko lii la ñaar fukki fan ak benn weeru Muharram bisab talaata la ñu njëkk a dug di dem 1432 ca weer wa di Muharram xidma ngi dox ba réew ma ku sikki lii yow maa ngi ñaan nga laaji sëñ Moodu Jóob moo gëm borom jumaa ji ku sikki lii yow maa ngi ñaan nga laaji sëñ Moodu Jóob moo gëm borom jumaa ji sëñ Moodu Jóob mi fekke woon na bis ba moo ma ko wax duma ko rax ngir Bamba Cheikh Abdoulaye Ndiaye mi ma wax xam nan ko na xidma moom kat ak sosam fekk na ko Cheikh Ousmane Diop fekk woon na xidma ci ak sosam te lépp war ma bi nus doxees ndir la nu xam ne jëwrin daa mënta ñàkk cib liggéey kuy jëwrin bi nus doxees ndir la nu xam ne jëwrin daa mënta ñàkk cib liggéey ñi kuy jëwrin ñu wax ko Cheikh Abdoul Ahad mu gantu ibnu Sëriñ la sonhibu ngir dëggu mu daal ne kat jox leen ko sëñ Maxtaar Sarr mu jiite leen ñu nangu kii mooy Maxtaar sëñ Maxtaar jiite na Xidmatul Xadim sa jiite gi daanuru Mustafa al Karim ndax jafe woon na lool ci bokk xidma pas-pas gu wér bëggoo gu tar ak worma ndax jafe woon na lool ci bokk xidma pas-pas bu wér bëggoo gu tar ak worma ndax jumtuwaay daa manqué woon ca booba tey jii ma way lii dafa wuuteeg booba ay xotti saako ay bale yu doy waar lan daan bale ngir jëmmi Seydil Muxtaar ay xotti bool moom lan amoon ca bool ba ñu daan ci tonni tey ka wuuteeg booba muxaddamaatul xidma daan nañ jàppale waa Xidmatul Xadim bi ci ay bale di leen abal ngir jëmmi Seyxi Bamba ma tee ñu woon yanam ba jëm Maayomba daa ira it daan nañ ko def ca booba di teg lu néew tey dafa wuuteeg booba saa su ndajee ñu joxe saa moom yam sa Sëñ Moodu Jóob ñoo dingi sem tabbal ko ca ñu def ko as ndir boole ko ñu def ko as ndir wut ci moom ay bulus yooyu bulus ñu roowut ak yi dafa riis ñu sax ci lii ba am ci carte Mamour ñu sax ci lii ba am ci carte Mamour ñu joxe sas wi duñu laaj ab jaamur carte bi ñaar téeméer la buñ koy jëlal bu dee jigéen téeméer la lii day xéewal carte bi ñaar téeméer la buñ koy jëlal bu dee jigéen téeméer la bu lii buñ jëlal carte bi ñaar téeméer la bu lii carte bi ñaar téeméer la buñ koy jëlal bu dee jigéen téeméer la lii day xéewal sasoo woon 6000 la woon ca booba Mamour bu ne joxoo ko ngir Cheikh Bamba yàlla na ñu Cheikh Bamba nangul suñu yéene ak suñu jëf ban raw ku jëf ci diine yàlla naa matal te yàlla na neexal wayi te def ci leer ak barke wan ma mbir yi ca daraje yi mam jaaramee ca Poroxaan jekku ndigal lool bu nu ñëwee du coroxaan soxna yi yéen soxna
soxna yi si jiite xidma na ngeen ko xam te roy ci moom ay worma soxna yi yéen soxna si jiite xidma na ngeen ko xam te roy ci moom ay worma te moo di jëwrin kullukum di soxna bu ne ci xidmatul xadim ba aljana yaa soxna Lo Gueye maa ngi ñaan liggéey bi nga am ci ndam ak ñi la dar ci sëñ bi yaa soxna Lo Gueye maa ngi ñaan liggéey bi nga am ci ndam ak ñi la dar ci sëñ bi ci barke sëñ Baara ma doon gay nekk balaa ndimbalu sax dàkk ci ñun rabbu njala sëñ Maxtaar mi yàlla na sëñ bi fay ko fa yàlla nu yomal xiyaam mu tin ko 2018 ci la jox Cheikh Abdoulaat mu jiite xidmatul xadim mën naa ko waat wayu ma nag Cheikh Abdoulaat waa xidma laa bëgg a way ak seeni jëf kon diglu ma Cheikh Abdoulaat ayam gi am na barke te bëri may te lépp Moodu Mbàkke Cheikh Abdoulaat ayam gi am na barke te bëri may te lépp Moodu Mbàkke ndax jumtuwaayu xidmatul xadimi caxa ayam dolleeku na ci réew mi ndax jumtuwaayu xidmatul xadimi caxa ayam dolleeku na ci réew mi am nañ ci ay oto yu wuute daanañ ci bay di ci joxe Seex Bamba daanañ ci bay di jox sëriñ bu mag bi sa ay gi ak lu jiitu sax sa ay tënk rek lu bari lool ci ak ayam ci la amee yàlla na ko Bamba dolli ndam ci tënk rek lu bari lool ci ak ayam ci la amee yàlla na ko Bamba dolli ndam jaaraama yéen góor ak jigéen waa xidma yàlla na ñu Bamba nuur ci géejug way ma may nu dërëm ban mën a sax ci jaamu ak sutura ak gudd fan ak jàmmu Cheikh Abdoulaye Ndiaye yàlla na sëñ bi dolli Cheikh Abdoulaye Ndiaye daal di jox sëñ Modou liggéeyu xidmatul xadim ñi ñoo dëddu Cheikh Abdoulaye Ndiaye daal di jox sëñ Modou liggéeyu xidmatul xadim ñi ñoo dëddu sëñ Modou Diop man Abdoulaye de jàpp naa 2019 ci la jiita ñun xanaa sëñ Modou Diop kellal sa tool bi booyul sëñ Modou Diop kellal sa tool bi doyul sa jiite gi saf nañu kon góorgóorul sa ay gi neex na yàlla na sëñ bi dolli muy gën a neex muy gën a neex di jolli sa ay gi neex na yàlla na sëñ bi dolli muy gën a neex di jolli sa ay gi yaatal na liggéeyu xidma ak turam xidma ngi dem ba réew ma te léegi sax xidma ngi dem ba Poroxaan dafa balee ta dun fafoo bay xaaraan te léegi sax xidma ngi dem ba Poroxaan dafa balee ta dun fafoo bay caaxaan ngir jëmmi sëñ Bamba ma sañ ci Tuuba yàlla nañ fa làq mbig mu rëy ba booba ngir jëmmi sëñ Bamba ma sañ ci Tuuba yàlla nañ fa làq mbig mu rëy ba booba ci barke Ahmadul Lamin ibnu Xadim maam soxna Jaara nag ñu may bandi ñu yéem su ngeen ma digloo tey ma leeral su ngeen ma digloo tey ma daal di leeral ci penc yi xidma di dem di ko setal su ngeen ma digloo tey ma daal di leeral ci penc yi xidma di dem minam bale ko ngir sàkku mbégam pencum sëriñ Xiisa ma sant jenn pencum sëriñ Soy bu Mbàkke balla xidma fa dem bale ko ñoo am fulla pencum sëriñ Soy bu Mbàkke balla xidma fa dem bale ko ñoo am fulla pencum sëriñ Xiisa ma sant jenn tanan fa dem bale ko bam dol leen xidma ngi nii te yàlla na dem bay sesetal fu Seexi Bamba am bërëb di ko gëtal xidma ngi nii te yàlla na dem bay sesetal fu Seexi Bamba am bërëb du ko gëtal te xidma bi turam wi ak jëfam yi daa war a daj kàpp ci mboolem réew yi gis ngeen poubelle yi ñu defal sëriñ bi ak ni mu taaroo jar na xam liggéey bi gis ngeen poubelle yi ñu defal sëriñ bi ak ni mu taaroo jar na xam liggéey bi ñu daal di wut réew ma poubelle yu taaru ñu daal di wut réew ma poubelle yu taaru mu wër jumaa ji ku ko gis di waaru sëñ Muntaxa joxe ndigal ñu teg ko yàlla na fi yàgg lool te wér ban yéem ko liñ ko yéene maa ngi ñaan ci darajaam yàlla na ko dal ci kàttanam te liñ ko yéene maa ngi ñaan ci darajaam yàlla na ko dal ci kàttanam 2020 ba 21 poubelle yi ci leen ko teg Ahmadou Da moom ruu yi man sant naa ndax sama ruu mi ngi ci loxoom lii ku ko bañ di kër kër yi maa ko yërëm man sant naa ndax sama ruu mi ngi ci loxoom lii ku ko bañ di kër kër yi maa ko yërëm ar mu ci way mu def sëriñ as mu def liggéey bi yokku ar mu ci way mu def liggéey bi yokku ci darajey Cheikh Bamba moo yor lépp weeru ci way sëriñ bi fab liggéey bi ak ñi ci ne teg ca kanam ci dun bi bis bu ci way suñu waa ji gën ñoo yéegee ci jëmmi boppam man nga Moodu Mbàkke bis bu ci way suñu waa ji gën ñoo yéegee ci jëmmi boppam man nga Moodu Mbàkke saa su way ñu gën a man jekku ndigal ci daw ak wax ak jëfe joxe alal li ñu la ñaan ñun xidmatul xadimi nag ñu ko may ba nag ñu ko may Cheikh Bamba yaa karimi li ñu la ñaan ñun xidmatul xadimi na nga ñu may ba wis ñu yaa karimi bu kenn wax Cheikh Abdoulaye Seck ko way man wayu ma Sëñ Baara Mbàkke moo ko way bu kenn wax Cheikh Abdoulaye Seck ko way man wayu ma Sëñ Baara Mbàkke moo ko way man Abdoulaye waxane laa wunta ji way mun ma ibee lépp waram kaddu gi dey man Abdoulaye waxane laa wunta ji way mun ma ibee lépp waram kaddu gi dey man yaa ma doy te yaa ma nuur ci xidma mu réedi kaay leen fii ci man santale ma man sant naa la yàlla na sëñ bi nangu saa sant gi te def ko far saa dundu amin bi jaay ahmadul xadimi maam sharafal buntam bi mooy karimi alhamdulillahi lasi hadana li hasa si ahmadou bamba mbakke wa ma kunna liqtadiya lawla an hadayna allahu wa akhiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin adde borom Tuubaa